man ak Amadou sekkuñu xaalis man bi ma am million Amadou amagul million maag moom mos ñu sekk xaalis man xajuma ci ginnaaw kenn aba sàll lu joxe chèque mooy man na ba tuuma doomu président liquide na waaw liquide na ñàkk ko di su ma doon def lu dëng damay dem mu jox ma liquide maa jël chèque sama oto maa ko importé maa am DPI def sama virement jënd sama oto. dama sob rek mais dossier bii mais sama yoon a ngi ci sax sama yoon a ngi ci man de boo doonoon enquêteur rek sama enquête dinaa ko tijji man ak Amadou musuñoo sekk xaalis loolu la ñëpp dégg ma ñëwaat ne la man ak Amadou lu ñu sekk jënd oto jaay oto mais oto xaalis a koy jënd xaalis a koy jaay man li may wax yéen ñi jege booy bii bu yaboo ngeen xoolaat seen communication dama ni la Waly Ibrahima Wade Seck tur boobu Sénégal boo leen ko xamee daa am lu tax ngeen xam ko loolu du tur booy for ci mbedd def leen ndànk ci coow lii def leen ndànk te ngeen ñaanal kii te defal ko kenn yéenewul kenn fii lu metti waaye tey ji dañ ni Sénégal dañ koo bëgg a jubbanti te pour jubbanti Sénégal il faut que justice bi jub te justice bi bu jubee faaw mu jubal dossier yoo xamante ni moom la yor léegi nag dossier yooyu waxuñu kii moo def waxuñu kii deful waaye dañ ni képp kuñ ci tudd nga génn nga dem nga leeral ko càmm na ñooy nañu bàyyi kii ñuy indil problème yéene bu leen ko yéene lii yéen ñi koy défendre. Waly Ballago Seck adduna dafa gudd tànk moo tax lu waay di def na sóoraale ëllëg Waly dama lay fàttali sa benn kàddu boo xamante ne yow yaa ko waxoon fële ca France nga fa doon def concert Paris 2023 ñuy rey sénégalais yi Macky Sall di rey sénégalais yi Waly Seck nga taxaw sénégalais yëpp yaakaar ne di nga génn wax sa trahi bàmmeel wax sa aqulaay taalaay Macky Sall bàyyi jaay doole bi muy jaay doole Ousmane Sonko nga taxaw carrément kani ne coow li sama yoon nekku si te ku ma ci dugal coow li dina am mbasa sa wax boobu dafa gaañoon patriote yu bëree bëri sa wax boobu dafa tasoon yaakaaru sénégalais yu bëree bëri yaakaar ne yow attekatu dëgg nga waaye nag malheureusement dangaa taxaw wax li nga xamante ne moom moo arrangé waa régime ba woon léegi nag tey man li ma lay ñaan mooy wax ji bu ci yoonu Ousmane Sonko nekk te képp kuy jéem a dugal wax ji Ousmane Sonko képp ku koy jéem a dugal ci coow li di ngeen dégg mbasa parce que nag Waly Seck moo am problème ak justice Waly Seck bi muy jël xaalisu Amadou Sall yéen faramaareen yéen a ngi seen kaw lal di nelaw yéen faramaareen yi topp Waly Seck bi Waly Seck di jël xaalisu Amadou Sall kenn xamul foo leen nekkoon yéen nag Waly Seck ngeen xam mais justice bu Sénégal Ibrahima Seck la xam ma leen di wax benn affaire que ni yéen ñi naan buñ jàppee Waly Seck réew mi day tàkk yéen waxuma leen saxaaru lacrymogène waaye saxaaru puno sax mënoo leen koo nooy yéen booy faramaareen yi saxaaru puno mënoo leen koo nooy dama leen di fàttali nag booy patriote yi ndeysaan démb bi muy métti Ousmane Sonko gisul artiste bu mag gisul joueur bu mag gisul sëriñ gisul kilifa diine gisul kenn xam ngeen kan la gisoon les jeunes patriotes ñun ñoo doon nekk ci tali bi moo tax tey bu démb su neenoon rek kon tey patriotes yi dinañ rus wallahi mais yàlla du def lu ñaaw Waly Seck nag ñun su fekkee ne amoo benn problème ak justice su fekkee ne amoo benn problème lan moo tax ngay arrêter sa carrière musicale parce que même su fekkoon ne da nga am problème ak justice sax warul tax ngay arrêter sa carrière musicale parce que nag da ngaa war a dem ñu laaj la su fekkee ne defoo dara ñëwal nga continuer sa musique mais nag la ca biir ka ca nekk rek moo ko mën a xam yéen faramaareen yi Waly Seck dafa xam loo leen xamul dafa yëg loo leen yëgul kon nag daf leen tere attention coow lii nii du coow lu ndaw Amadou Sall képp ku mës a dugalanteeg moom képp ku mës a jaxasanteeg moom ay loxo justice dina la woo te Amadou Sall même dinañ ko dóor mandat d'arrêt international jël si ko mu ñëw ci réew mi parce que bu fekkee defuñu ko ba pare sax kon gars yi daf leen ndànk rek nag bi réy na trop waaye ku sa wàll nekk di nga ci jot Allah bayti jàmm coow li sama yoon nekku si ku ma ci dugal
mbasa mbasa waaye coow lu yoon Ousmane Sonko nekku si ku ko si dugal patriote dina la mbasa mbasa. pôle judiciaire financier bu mu jotee loolu xibaar yi daf ne nañu inculpé képp koo xamante ni dañ koy tudd ci rapport boobu nañ ko inculpé maanaam nañ ko topp lii mai 2025 la mai 2025 li ma lay wax nee na nañ ko inculpé et placé ko ba pare placé leen sous mandat de dépôt placé sous mandat de dépôt mooy jël yóbbu ci kaso loolu mooy placement sous mandat de dépôt jël yóbbu ci kaso loolu mooy placement sous mandat de dépôt. ñu ne procureur de la république adjoint bi moom moo sàkk woon ñu def loolu mu wax ne 8 personnes yi de nañ leen ko def 8 personnes yi laa lay limal benn par benn. 8 personnes yoo xamante ni benn par benn lañu wax ne nañu leen def mandat de dépôt. 1 Wali Ibrahima Seck. 2 Ibrahima Ba fils de Amadou Ba ancien premier ministre du Sénégal. 3 Cheikh Tidiane Seck chauffeuru Amadou Ba ancien premier ministre. 4 Samuel Sarr ancien ministre sous Wade. 5 Mamadou Sy. 6 Saliou Sylla. 7 Babacar Niang. 8 Amadou Macky Sall mooy Amadou Sall. léegi si Amadou Sall bi am na benn transaction boo xamante ni dañ ne moom société bi mu yore moomu ko moo ko moom plutôt waaye du moom moo ko géré da koo dénk benn gel bu sant Njaay kooku jamono ji mu ngi ci kaso bi dama bëgg ngeen comprendre bu baax kooku jamono ji Ndeye Seynabou Ndiaye su ma jumulee mu ngi ci kaso bi en tout cas Ndiaye la sant mu ngi ci kaso bi kooku moo doon gérer compte bi mu ngi ci kaso bi. bi loolu amee mu am beneen nit ku sant Mbacké kooku c'est l'affaire d'accord Amadou Sall c'est un montant de 90 milliards c'est un montant de 90 milliards ba jotewul léegi ci 125 milliards yooyu la ñu décoder la ñu def ay lu ñu tuddee pàcc kii envoyé moo tax Sentif ne la moo tax Senti lu mu la wax daf ne na pexe yi ñii di def blanchiment des capitaux pour ñu réussir ko man waxuma loolu Sentif moo ko wax ci rapport bu mu génnee 2024 bi page 33 moo ko wax mu ngi nii nee na la plupart des opérations associées à ces infractions se caractérisent par l'ouverture de plusieurs comptes bitim réew. Ça c'est la Sentif. léegi bi loolu amee ñu ne nañu def mandat dépôt ñu mën a limal mandat dépôt nañu leen def mandat de dépôt ginnaaw bu ñu leen defee inculpation ñu def leen mandat de dépôt. ba xam nga ne am na bis mu dajeek premier ministre Ousmane Sonko aéroport ñu nuyante ñoom ñaar saafante mu félicité ko encouragé ko bi mu xëyee jot na ci ay jafe-jafe yu jóge ci nguur gi. dama la ne bi mu yeewoo jot na ci ay jafe-jafe yu jóge ci nguurug Sénégal nguur gi fi nekkoon mi nguuru Macky Sall ci ay néewal doole yu ñu ko def ci ay taxe ak ci ay impôt ba tëj ay comptam am na ci boo xam ne li ko waral mooy jàkkaarloog gi mu jàkkaarloog Ousmane ci aéroport bi félicité ko encouragé ko te Ousmane woowu ko woowu Ousmane danoo daje
muy ab sénégalais Ousmane dib sénégalais mu xam ne Ousmane mi ngi góorgóorlu mi ngi ci yoon te mi ngi def lu baax te réew mi ko ñor mokk lu baax mais ba mu yeewoo ay jafe-jafe la ci am yónnee nañ ko ay notification yoo xam ne lañ ko ci fayloo ci ay taxes ak ci ay impôt ngir bëgg rëq ndiggam mënu ko wax doomu aadama mais kenn daf koo moomul ba di ko sàkkal ku mu war a àndal ak ku mu war a waxal ak ku mu war a jëflanteel kilifa bu toll ni Wally Seck nekk président tous les Faramareen mbooloo mi ko topp ko li nekk ci ginnaaw nekk ci ginnaawam àdduna bëgg ko du ku nuy tànnal ki muy àndal ak ki muy waxal ak ki muy faral dafa am droit ànd ak ku ko neex faral ku ko neex supporter ku ko neex moom ko tamit jaaj ku ko neex am na ko droit li am solo kañ mooy saa bu ko réew mi soxlaa jug la barki Demba Ndiaye bi ñuy feetal fii armée bi seen fête bi fii 31 décembre fii ci Grand Théâtre concert Grand Théâtre 31 décembre 1er janvier promoteur ñemew ko mu solaal dama lay wax parce que tey bisu wax la te wax jot na promoteur mas te ñeme taxaw ak Wally Seck naan ko 1er janvier laa soxla wala 31 décembre booru 200 millions du la ko jaay ndax date boobu Wally da koy tëggal boppam di ci am 400 millions de bénéfice boo yorul 200 millions du la ko jaay moo tax benn promoteur mësta négocier le 1er janvier ou 31 décembre da koo jël may ko armée bi gratuite barki Demba Ndiaye 31 décembre passé 2024 président Diomaye Faye kontaan ci moom xolam sedd ci moom mu yónnee ko ab bataaxal lettre bi mu ko yónnee man liir naa ko man lettre bi président Diomaye Faye yónnee président Wally man liir naa lettre bi. Wally Seck dafa nelaw instant bi nag ñiy inquiété wu ci sorteem bii dañoo xamul rek kii waxul ak kenn boppam lay waxal gis nga ay avocat am na luñ ko déey am na luñ ko xamal ndax gis nga sa dossier bu xasee nekk ci loxo yoon avocat yi say avocat dañuy suivre dossier boobu lu ci xew dañ la koy wax xam na li koy xaar instant bi fi mu nelawee nag mooy xam nga moom déjà wax na ci ay waxam ni moom mosul doon fonction état mais dafa jëflanteeg doomu président si doomu président boo xam ne papaam état bandi la yoroon ay dealer rek dañoo utiliser turam parce que ku ne xam na ni dealer yi bu nekkee ci état bëgg a jàllale leen xaalis yu bon yi dañuy xool benn waay bu am tur benn homme d'affaires boo xam ne milliardaire la lu mu mënti jënd ci réew mi wala lu mu mënti yor kenn du xalaat ni kii moom da koo sàcc parce que milliardaire la wala chef maanaam homme d'affaires la wala artiste boo xam ne tey jii ku mel ne Wally Seck nga xam ne loo gis mu yor ko danga naan c'est normal mu am ko parce que liggéeyee mën na ko may fekk dañuy utiliser turam pour jàllale yenn xaalis yooyu si muy ay wàllum tin rek wàllum Amadou Sall jaay ko to oto la buy jënd oto du ko jënd ci Wally Seck tay otom Dubaay la ko doon jaayee tey jii même bu ñu ko defee mandat d'arrêt moom mën na bëri bouger ti fa mu nekk États-Unis ba mu nekk di fa dund mën na fa deewee mais tey jii yow mi nga xam ne ay nit dañ laa topp ngay yëngu ci wàllum musique yàlla may la si comprendre nga may la si tour quoi da nga si waroon a yem bañ a duganteeg ay état bandi tey jii ba ñoom ñu lay tayle lii di la si fekk parce que déjà am na ñaar ñu nekk ci kaso bi ñoo xam ni tey jii ci dossier boobu lañ bokk ci rapport boobu Wally Seck da leen a ëpp tur rek mais déjà ñoom ñu ngi ci kaso bi te Wally Seck ci rapport boobu la bokk moom kan moo wax ba muy génn di wax kan lay tontonteel kan lay wax kon ay avocat ñoo ko wax li xew. Wally Seck dañ ko bëgg a toroxal non communication bi ngeen di def baaxul encore une fois voilà ñi entouré Wally Seck communication bi ngeen di def encore une fois c'est pas bon la justice n'est pas là pour toroxal ay nit bu leen jaaree affaire yi foofu. donc enquête dafa am enquête mu ngi en cours man kenn gënuma bëgg Wally Seck maa fi njëkk a dugal photo ne on touche pas à mon artiste enquête dafa nekk en cours enquête mën na nécessiter ñu bloquer say compte interdire la sortie du territoire c'est quelque chose qui est courant qui arrive régulièrement enquête loi xam nga lan la xam ay faits basé wu ci ay faits après mu enquête tranché yaa defuloo pendant ce temps nag lenn lañ mën a def ñaan à travers des avocats ñaan ñu bàyyi ko muy continuer ay activités professionnelles comme il faut parce qu'il a des contrats à honorer il a une équipe derrière lui donc sachez trouver les bons mots parce que yoon xamul luy toroxal yoon xamal la xam ay faits yoon loolu la xam quand on parle avec des gens qui ont quand même fait un peu les bancs il faut savoir parler trouver les mots justes toroxal ça n'existe boo demee ci foofu toroxal c'est à bannir c'est des mots yoo xamante ne ni c'est pas des mots à utiliser donc clémence lañ mën a demander tous les Faramareen génn leen nag li xeex la combat la ñu jàppale Wally Seck ci épreuve yi muy dundee nii ndax ñun ñëpp ku ci nekk déglu nga Wally Seck kontaan ku ci nekk wét nga mu wéttali
sénégalais ñoo ma yónni ñu ne yow Wally ñun dañuy maandu da nga ñàkk yaay ñàkk papa ñun tamit dañoo ñàkk yaay ñàkk papa yow am nga soxna am nga ay doom ñu bari si ñun mënuñu am doom bay waxi soxna parce que dañoo ñàkk seen partie intime mais terewul da nga maandu woon da ngay xaar ba justice convoqué la justice bu la convoqué nga jël sa convocation discrètement dem wuji discrètement comme ñëpp. da nga waroon a joxe bind message woo ki nga xam ne jox na la bakkanam yaay moom mooy yow soo meree mu mer boo kontaanee mu kontaan yow boo bëggee mu bëgg boo nekkee mu far jëmm mu ngi si sa jëmm kooku nga waroon a waxal mu wax ak influenceurs yi ñoom ñëpp di coow yow nga ne pat noppi gis nga noppi gi Youssou Ndour gi boo ko royee ci sa mën a wéy rek kenn gënu la Seck Ali yow bul wax amuloo looy wax ba pare arrêté sa musique carrière pour lan arrêté Wally ba jusqu'à nouvel ordre pour looy arrêté pour kan Wally yow doo mécanicien doo ab sëriñ doo politicien wéy nga am boo ko arrêté pour lan ngay arrêté maanaam la fekk nga ne man arrêté naa rek man xam nga lu ma ciy jàngee nante bi mooy Wally def na te xam na lu mu def looy arrêté ku la arrêté loo arrêté pour la sa contrat yi ngay annulé pour lan yow loo am lu mooy musique Wally Seck lan moo la def Wally lu mooy musique lu la teral lu mooy musique dem nga football yi doxul yàlla teral la fii jox la loo xam ne sa ay bàyyi ngi Sénégal di wëy li nga ñam ci teranga wëy musuñ koo wëy macha allah yàlla na la jik nga ne arrêté nga looy arrêté ku la arrêté loo yow état bi den la war a arrêté loo sa wëy waroo annulé dara ni nga waxee démb nag da nga juum na nga ko defaraat waruloo woon a génn démb waroo arrêté ni nga waxee baaxul defaraat ko xam nga nag ci communication Wally Seck xam nga lan nga war a def sa influenceur yi the king of the ñu baax ci réew mi yéen a bokk bàyyi ñu bañ nangam fii leen soxlaa nag te communication bi yow ci li nga bëgg la ñu war a communiquer Wally Seck ñaari choix nga am benn nga xeex ñaar nga négocier te man Cheikh Ahmed bu ma lay tànnuloo négociation laa lay tànnuloo xam nga lu tax ñu waxante dëgg nag Maria Sin Mar xam nga man nag damaa xam soo bisu Sénégal man ñaanal naa ci nit ba mu tàkk ma taal ko man teral naa ci nit defal naa ci nit lu ne soo bis dama ko xam Wally Seck sa musique internationale bënnagul ba nga mën a toog di xaar nguur gi. waaw Wally dama lay jéggalu rek mais est-ce que Amadou dafa daan jënd oto di indi Sénégal di la ko jox nga yóbbu ko parking boo ko yóbboo parking Dame Sarr ñëw jënd oto loué ko état Sénégal ginnaaw bu mu ko loué état Sénégal mu versé la yow koppar yooyu yow nga versé ko ci ay compte yoo xam ne Amadou Sall moo ko moom donte turam nekku ci dañuy bëgg a laaj rek et comment se fait-il que état bi ndeysaan balaa muy daanu oto Amadou Sall yëpp lu bari ci ñoom sax ñu ngi Côte d'Ivoire ak yeneen réew te du yow rek am na beneen homme d'affaires voilà am na beneen homme d'affaires boo xam ne xarit la si ñun sax ñun ñëpp xam nañ waaye dañuy ne pat ñun duñu bëgguñu jiitu ay ni ko gars yi di waxee investigateurs yi nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey rek incha allah